العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيويل تايرك waxtaan gi ñu doon waxtaane solos as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. ku ñuy wax abul xasan al baghdadi ad-daarami nee na gis na abu abdillahi ibnu xaamid gannaaw ba mu faatoo. nee na gis na ko sax ay yoon nee na daf koo laaj benn bés ne ko noo def ak sunu borom subhanahu wa taala. abu abdillah ne ko sunu borom jéggal na ma, xëpp na ma yërmande. ad-Daarimi laaj ko ne ko wax ma jan jëf mooy dugale aljana. abu abdillahi ne ko dangay julli junni rakka bu ne nga jàng ca junni suratul ixlaas, maanaam qul huwa allahu ahadun ba mu jeex junni yoon ci benn rakka bu ne. boo seetee loolu kon day daldi tolloog millionu suratul ixlaas ci genn julli. ad-Daarimi ne ko loolu moom dina dis ci man lool, mënuma ko. abu abdillahi ne ko kon del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon guddi gu jot. bu ñu sukkandikoo ci wax jooju nga xam ne as-Saxaawi moo ko nettali, dañuy mën a wax ne junni rakka yoo jàng junni suratul ixlaas ci rakka bu ne la mu la mën a may junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu jot dina la ko may. loolu di wane rek kon doole as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. as-Saxaawi nettali na ba tey ne abul abbas ahmad ibn mansour am na ku ko gis bi mu faatoo, laaj ko nan la mujje ak boroomam. ahmad ibn mansour ne ko sunu boroom jéggal na ma samay bàkkaar, teral ma, décoré ma, tàbbal ma àjjana. mu ne ko ci lan la defale loolu lépp. ahmad ibn mansour ne ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yu bari yi ma daan def ci la ma sunu boroom subhanahu wa taala defale loolu. am na kenn ci gaa yu baax ya ku ñu won wenn melawu ñaaw, maanaam benn affaire bu mu xamut, bu yor melawu ñaaw te raglu lool. mu dal di koy laaj moom waa ju baax jooji, dal di laaj mbir moom yi ne ko waaw yow mi yaay kan? mbir mooma ne ko man maay say jëf yu ñaaw. waa ju baax ji ne ko waa nii si def ba mucc ci yow nag? mbir mi ne ko xanaa di def as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. ñu dégg ci ne boo taqook salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sa yu ñaaw yépp day sippiku ci yow, raxasu ci yow. benn saxaaba bu tudd amir ibn rabia radiyallahu anhu nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xutba ba ne man salla alayya salaatan lam tazal al malaikatu tusalli alayhi ma salla alayya falyuqilla abdun minkum aw liyukthir. mu ne ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam dane ku julli ci man malaaka yi dañuy julli ci yow duñu bàyyi fii ak bàyyoo. kon nag ngeen néewal ko ak ngeen bari ko, fu ngeen ci yam rek fale ca malaaka yi di yam. kon bokk yi nañu ko dëkkee ngir malaaka yi mën a dëkkee julli ci nun. te julli malaaka yi ci nun mooy di ñu sàkkul ca yàlla yërmandeem ak njëggalam. te ñoom seenu ñaan ñoom malaaka yi yàlla du ko delloo, da koy nangu. abu hurayra radiyallahu anhu nettali na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon dafa am malaaka mu ma koy indil. bu ñëwee ma ne ko julli naa ci moom mi julli ci man fukki yoon.
jotal ko te ne ko bu fekkoon benn yoon dong la julli ci moom na ma koy jiitoo àjjana mi ngi mel ne baaraam bi fare ci digg bi ci baaraami loxo bi ak bi ci topp di baaraam mu sànnikaay bi muy index bi ni ñu rawantee noonu rek la ñuy rawantee ci àjjana. sallallahu alayhi wa sallam dal dina malaaka mi te nee ko dinaa ko ràmm ëllëg. malaaka mi dal di yéeg ba ca sun borom subhanahu wa taala dal di ne ko diw doomi diw julli na ci sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. sun borom subhanahu wa taala ne ko julli naa ci moom fukki yoon jotal ko te ne ko bu ma julli woon ci moom benn yoon rekk sawara du ko laal fenn. xadis bi gudd gi moo tax andi wuñu ko. sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi 10 salawatin wa xuttat anhu 10 sayiatin wa rufiat lahu 10 darajatin. ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon raxas ci yow fukki ñaawteef yoo defoon yëkkati la fukki daraja. kon boo saxalee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa dem ba set becc ci bàkkaar segam benn julli gi rekk ci lañ lay dindile fukki ñaawteef. niki noonu mën ngaa dem ba am maqaama mu kawe fa yàlla tabaraka wa taala. niki noonu yàlla dalay musal ci wépp lor ci wépp ay ci bépp balaa ci lépp lu bon ci say noon xëccal la mbooleem yiw yi. loolu lépp nag ngir julli gi yàlla julli ci yow ndax julli gi suñ boroom julli ci yow yërmande la jum lay sotti te yërmande yàlla lépp a nga ci. moo tax am ca gaa yu tedd ya ku wax ne mbooleem jaamu yàlla yi mbindeef yépp masa def seen giirug dund yool ba leen ci yàlla defal bépp buñ ko tegaloon ku am xel tànnloo ko moo genn julli rekk gu yàlla di julli ci ki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu tànn julli gi yàlla di julli ci ki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yërmande yàlla amul yamukaay. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.